jaa ngeen jëf sama gars yi PF info lii de la ñu yeewoo tey Colobane marché Colobane dañoo yeewu rek fekk gars yi ñëw fi depuis démb si guddi xamaguñu nag exactement lan mooy cause bi mais gis nga ko mbaar yi nekk fii yëpp la ñu daaneel yow mi miin marché Colobane mooy fi ñuy wax Barbès ale bi nga xam ne moom moo jógee boutique bi nga xam ne moom la ñuy wax sant yàlla boutique mu ngi ne la ba jëm fi ñuy wax lu mel ni Alfalaax mbaar yi nekkoon foofu yëpp la ñu daaneel xamaguñu nag lan mooy cause bi en tout cas barki démb gars yi jot nañu benn papier ni dañuy raxas marché bi dimanche mais waxuñu woon dañuy daaneel dañuy raxas marché bi la ñu wax mais dañuy daaneel moom waxuñu ko woon gis nga ko mbaar yi yëpp la ñu daaneel d'ailleurs muy lu doy waar nag parce que man yaakaar naa ni nit bu fekkee ni dafa nekk foo xam ne xëy na fi mu nekk jaaduwul nga di daaneel nga koy daaneel war nga ko avertir war nga ko ni jugal fi nga nekk mais pas question ko nga fekk ko mu toog rek wala boog nga xëy un bon jour rek yëgul tinul rek nga ñëw daaneel mbaar yi loolu c'est pas normal war nañ leen mën a avertir au moins ah yéen a ko gisandoo lii nag c'est pas normal te lii ay jamono doon nañ ko tuddee fii naan lii injustice la ça c'est pas normal vraiment war nañ mën a avertir nit ñi 72 heures jox leen sax sommation au moins mais fekk ay mbaar nit ñi si liggéey ba wàcc fekk mbaar yi rek jël rajaxe daaneel ça c'est pas normal lii xaw ma ci décision kan la lii xaw ma décision kan la mais ku mu mënti doon sa ndigal yaa ngi lor ay nit ndax nit bu fekkee dafa nekk fu jaaduwul nga war ko faa jëlee da nga koy avertir ni ko dinaa fi ñëw bi sàngam jële fi sa lii nga fi teg jóge fi mais waroo bàyyi ay nit ñu liggéey ba wàcc minuit jot nga ñëw rajaxe li ñu yoroon lépp yàq seen ay matériel yàq liñ fi defoon ah wax dëgg yàlla ñu xëy toog ci ay borom kër ça c'est pas normal Sénégal ba nu waxee nañ koy defar it lii du defar li yàq la lii yéen a ko gisandool seen bopp gars yi ñu ngi nii toog ñoom ñëpp waaru ah ñoo ngi nii toog waaru ñoom ñëpp ci ay borom kër yoo xam ne nii vraiment ah kenn ku ci nekk da nga gàddu famille gàddu njaboot nga xëy yàq seen matériel yi nii ça c'est pas normal image yi yaa ngi nii yéen a ngi koy gis nii BF Info TV. Sénégal nag defar ko la ñu wax mais pas yàq te lii moom ci yàq la bokk ndax au moins nit boo ko yëkkati war nga ko yónnee sommation sinon nga avertir ko 24 heures avant ou bien 72 heures avant mais pas question ko nga fekk bàyyi mu liggéey ba minuit wàcc rek ah di ay borom kër bàyyi fi seen ay matériel gis nga instrument yëpp la ñu yàq ah ñëw rajaxe dem après ñu ni préfet la ñii naan mairie la ñii naan délégué la ñii naan ñu koy jiñante c'est-à-dire injustice bi ñuy wax ci dëkk bi kon jugagu fi parce que bu fekkoon ni injustice jug na fi lii ay nit bu nekkee même bu nekkee fu légalul sax boo koy yëkkati da ngaa war ni ko fii nga nekk ni dinaa la yëkkati jour tel jëlal say bagage nga dem sa yoon la moyenne des choses mu jël ay bagage am dem yoonam mais doo ko fekk rek mu liggéey ba wàcc rek nga yanoo jël ak sa matériel yëpp ñëw yàqate ah d'ailleurs la lu mu bon am na benn budget bu ñu fi yàq xam nga ni góorgóorlu bii xam nga table bii ki ko fi teg bu sañoon magasin lay yor bu sañoon magasin lay yor comme magasin yi mais da ko fay teg di góorgóorlu boo ko fiy jëlee da nga koy avertir da nga ko naan dinaa fi ñëw jour tel jëlee fi sa matériel bii te boo ko fi jëlee yow état yow yaa ko war a wutal fu mu dem mais ñëw fekk ko rek mu nekk ay matériel am nga jël ko yenu ko yóbbu lii moom xaw ma ndax état bi yëg na ko ndax président de la république yëg na ko ndax gouverneur Dakar yëg na ko ndax son premier ministre Ousmane Sonko yëg na ko mais yàlla lu mu mën doon moom na war nañ cee jóg ndax gis nañ Dakar fan yii lii dafay xew ñëw yëkkati ay nit sans nga avertir leen c'est pas normal lu fi war a jóg la nga gars yi ñu ngi toog ay borom kër ñoom ñëpp ñu ngi nii toog jaaxle trop.